Non, parce que quand on regarde mon petit prince, il est Lina, tu dis quoi, Joy? Tu dis quoi, Joy? Tu dis quoi, Joy?
suñu neegi nga xamné ak suñu kaakel ak suñu neegi ak suñu salle de bain ak suñu douche ben dematu ci ku ci dugg dugg da ngay dem ci sa pot bo paré xol lo koy def té lolu ñaawna ñaawna lolu ñaawna mo légi ñuy jittal nak joy na no joy ba manatu no joy jaan yi nak di genn ci salle de bain barki dem la jaan genn ci salle de bain fi sapporo ko jël ci ba ci wo bi fan ya la am yow genn ñepp taw jël yi di fi genn kon nak ñun dañu utuk walu woy dañu à chaque fois bu na joté gaay ubi ko muy vidé ndox di vidé té ndox bo muy vér ko jël ci yeneen koñ ni ko suñ koñ té bo xolé population fi dëgg ñepp da naka ay xalé ñoo fi nek té bo xolé ndox bi day gën té mu gënné mëna encombrer tamit yaaka tamit yeneen fi té am na ay xalé ndox fi fo après tali bi fi ni ñu da naka ben ki lañu ben alal lañu amatu ñaari alal mënu ko pratique ndax tour bi lepp ndax tour kon bu ñu nañu déné sax ngi dem appel sonné parce que amna suñu grand yo xamné dañu dem ci préfet dem ci commissaire dem ci ñeneen ñeneen pour ba ligé à seconde manière
gëné ko au moins xam nga may population bi ñom ñu mëna am ben accès libre ci nga xamne mo nek tali bi comme nako suñu yaay bo waxe suñu bëgg xé sama bi wala na ma na sala ta bëgg nañ nak da koy dindi ci ñu gëna gaay même buñ ko dindi ñu dinañ jël suñu mesure district jël suñu responsabilité en tant que des peuples définitivement ba nga xamne ñeneen yoon buñ ci gëwé nak gar ko parce que dañ ñoo dëkk fi ñun ñoo xam jafé jafé mo nek ci koñ mo lañ koy xex tay ci taxaw fi nak moy lool avant tout nak ñi ngi defal nga xamne mo nek liggéey ñi nga xamne autorité fi nek parce que bi la ko waxe dañu wol nañ sapeur pour wax ko ko sapeur mom en retour mom ce qu'il a fait mo nek mo déclencher ko ñu waat ndox ba ndox bi passé ta ya nga gis sax vidéo bo xol di ko gis ba ndox passé ta ci koñ ñi ñi xam nga def ci ta kene ko ko def ko ko mel na li yo la ay bëssé ay ko yo xamné au pluvial parce que état auto bi jaar la jaar ñi en tout cas ñu bëgg mo nek gaay ñu ko dans les hyper télé ñu mëna nek ci condition yu baaxa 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 Ici encore c'est Ibrahima Fall, Kelema. Les deux ans, je suis allé à l'école, je suis allé à l'école, ken amuti lo xamanteni ni mam mën nga ci dara wala ba son mais moy lol ñu ra ko ci yop la jaar keur ye yop da nga day toy kon ni nga waxa xalé yi fever nañu ak lepp deug yalla yémené la met na trop dal mu vraiment na gaay yi duñu met na gaay fever nañ yoy ñu ray xalé yi